tey dañu ñëwoon Njaareem ndax suñuy sœur suñuy bàjjan suñu yaay ñoo invité woon parce que dañu dégg ñoom ci weer ñu jóge yëpp ñu gis C50 di def benn tournée nationale ñoom tam ñu bëggoon a xam C50 lan moo ko mbébét ak yan solution la C50 war a mën a apporter ci secteur privé bi. loolu moo ñu indi woon tey Njaareem suñu sœur Kadji Bokum ñu daje woon ak moom Mbàkke ci benn invitation bu C50 amoon mu ne waa Njaareem war ñu des ginnaaw moom moo organisé tey invité ñu. waaw damay rappeler ne C50 ci condition yu mu juddoo condition note la presque ndax président Abdoulaye Sylla 20 ans yi mu créé Ecotra yëpp dafa jànkoonte ay problèmes yu doy waar ba naaroon na presque dem tëj société bi et parmi problème yooyu dafa amoon problème financement ñu wër dëkk bi yëpp tamit gis ne financement concerné wul rek grande entreprise yi pour ay gros investissements dafa tàmbale d'abord ci suñu yaay ci gox-goxaat yi ak diwaan yi ñu xam ne loolu buñ ci trouvé wul solution dina nekk tamit lu doy waar moo tax président Abdoulaye Sylla ay kàngam économiste wër ko ay acteurs ay actrices de développement wër ko ñu waxtaane ko xool diagnostiqué ba trouver réellement problématique de financement yooyu fan la jógee ñu ne nañ ci problème bu nekk dinañ ci def solution en face solution yi nag ci ñaari niveau la nekk ci biir C50 bi am na solution yu ñu trouvé ak ci biti ci biir C50 bi dañ ne dañuy créer li ñuy wax MUFEJ mutuelle des femmes et des jeunes mutuelle boobu ni muy fonctionner dafa simple benn budget la ñuy mobiliser ñu jël ko teg ko ci loxo coordonnateur kër C50 bi ñuy sos ci gox boobu et coordonnateur kër C50 boobu mooy am comité di xool ñi gën a yellool lebal boobu xaalis boobu mu leen koy lebal mais avec des conditions yu leer mooy dañuy dem liggéey créer de l'emploi après ñëw fayaat et budget boobu président Abdoulaye Sylla daf ci joxe exemple ne moom day mobiliser budget d'initialisation bi en fonction ci gox yi mu teg benn budget boo xam ne tàmbali la yeneen chef d'entreprise yi nekk ci biir C50 bi dinañ ko ci fekk si mais am na yeneen source de financement aussi tamit pour budget boobu bi ci tegu mooy solution yi xam ne en dehors de C50 bi la muy notamment li ñuy wax PTZ prêt à taux zéro ak PTR prêt à taux réduit mu nekk ay forme prêt yoo xam ne dañu bëgg a dem poñe ji institution financière yi wax ak ñoom toog à table duñ ci sànni xeer duñ ci sànni lacrymogène mais expliquer leen ne leen boo leen demul ci yoon boobu suñu yaay duñ ci génn ndax dama koy fàttali encore suñu banques yi dañuy confondre prêt à la consommation ak prêt à taux zéro prêt à la consommation mooy prêt boo xam ne da nga soxla oto da nga soxla terrain da nga soxla kër da nga am événement da nga soxla même tabaski mooy yow da nga ko bëgg a consommer day jeex xaalis boobu du jur dara ak prêt boo xam ne prêt buy créer valeur la mooy prêt buy créer emploi prêt bu pour ginaar pour jënd jaayaat pour dem def agriculture prêt boobu suñu yaay bénéfice yi ñu ci am dafa ndaw ba nga xam ne banque bi warul leen ci tegal dara ndax soo demee leb 1 million ñu ne la booy ñëw da ngay fay 1 million 300 mais su demee def 1 million de ginaar moom xëy na 1 million 200 la ciy am donc boobaa rek banque bi noot na ko du ko mës a fay fa lay nekk ci yéeg di wàcc ñu naan kii fayul wala et cetera donc solution boobu la ñu bëgg a résoudre pour que institution bancaire yi dem vers li ñuy wax ay prêt à taux zéro. gox bu nekk ni ñu koy doxalee mooy saa yu ñu ñëwee ba gisante xamante ak ki ñuy wax coordonnateur C50 bi fi nekk liggéey bi day tàmbali ñuy waxtaan ak moom évaluer ñu xool mbootaay bi nekk ci ginnaawam xool nit ñi ko wër ak projet yi mu bëgg a financer ci loolu la ñuy sukkandiku pour xool ne kii de xëy na bu ñu ko joxee budget de temps dina mën a tàmbale lekkatam mooy lekketu budget de base ñu jox ko et loolu président Abdoulaye Sylla moo koy def addiya nekkul lu muy récupérer waat da koy jox mu tàmbali donc am nañ ci ñetti façon budget ay budget yu ndaw am na gox-goxaat yoo xam ne xëy na tey ji ba leen joxee budget bu yam rek 2 millions 2 millions 500 parfois même 500 000 dinañ ko lebal ñetti nit ñu liggéey ci rapidement am na ay dëkk yu gën a mag yoo xam ne mbootaay gën a rëy bu boobaa ay budget adapté la ñuy def te ñu ngi ci liggéey boobu. waaw suñu waajur suñu frère yu waaye laago yi dafa nekk lu doy waar et tubaab bi dañu ci xaw a jiitu tuuti ndax dañu constaté ci réew yëpp que ñooñu soo leen bàyyee ci tali bi surtout suñu dëkk yi nga xam ne yalwaan bi daf fi doy waar suñu leen bàyyee ci tali bi ne xëy na dañu am laago rek duñ leen jël dafa am ñaari phénomène yu ñuy créé non seulement ñoom dañuy tàllal loxo waaye xale yi judd màgg di leen gis dañuy yaakaar ne su la laago dalee rek yow da nga war a dem yalwaane da nga gis xale bu juddoog handicap xool gis mbokk handicap yi di yalwaan mu xëy na mu ne moom tamit man loolu laa war a defi mais su juddoo gis ñi nga xam ne sax gisuñu seen bët sëgg ñu mën a nekk di ay avocat mën di nekk ci société yi di liggéey di def lu doy waar xale yooyu dañuy am motivation dem donc looloo tax ñu bëgg ko tàmbali def ko comme ni ko réew yu mag yi di defee ñu ne dañ ko war a initier def benn loi boo xam ne day imposer entreprise yëpp
dès que soo amee nombre d'emplois yu mat ñaar fukk 20 loi bi daf lay imposer nga embaucher au moins benn handicap maanaam bu boobaa day nekk 6%. boo nekkee une entreprise de 100 personnes il faut nga am 6 handicapés dedans et soo leen jëlee état bi bu at bi jeexee xëy na ci impôts yi ngay fay mën na la ko wàññil ba li nga leen doon fay sax état bi mën na la ko baal complètement bàyyi la nga dindi ko ci say impôts mais soo leen jëlul nag yoon daanu sa kaw wala yoon imposer la li ñuy wax amende parce que amende boobu suñ ko jëlee après mën nañ ko dem jàppale ci suñu mbokk waay laago yi mais ci financement yi ñu def du am xaj ak seen coordonnateur bi du am xaj ak seen suñu amee mbokk handicapé ou pas bu indi projet ñoom ñooy évaluer xool financé leen